gis nga le Jaraaf c'est un grand club gis nga bi ñuy fusionné ñoom Iba Ba c'est des kilifa Iba Ba UNESCO la nekkoon Fara Ndiaye UNESCO la nekkoon ah ñoom Talla Momar ministère des finances gis nga man ba bi may bàyyi sama bureau sama premier vice-président kan la woon jàpp leen ko. bi ngay bàyyi Jaraaf. son excellence Falilou Kane moo doon sama premier vice-président bi ma demee Canada moom moo ubbi la première ambassade du Sénégal au Canada moo doon sama premier vice-président sama deuxième vice-président c'était Me El Hadji Diouf ah sama troisième vice-président c'était Alpha Dieng qui a été conseiller du président de la République et du premier ministre. sama quatrième vice-président doon Aline Diaw sama cinquième vice-président doon Mamadou Faye qui était ministre de l'hydraulique qui est aujourd'hui le PCA de la SICAP ñu bari xamuñu ne day fait du sport sama sixième vice-président c'était Cheikh Seck. Ensuite comme membre j'avais Pape Diop membre du comité directeur président du Sénat président de l'Assemblée maire de Dakar j'avais imam Mbaye Niang que vous connaissez le père de Mame Mbaye Niang. Okay. mais ñooñu ay nitu caaxaan lañu. des hommes crédibles. wax ma rek ñooñu ku ci nekk. ci ñoom boo seetee. am na lu mu représenté à sa manière rek parce que nit mooy bëgg a ñii bañ ñii. mais ñooñu kii lañu alors seetal un bureau comme ça nga xam ne que Jaraaf caaxaan yoru ko Jaraaf aujourd'hui y a le professeur Mbaye Thiam di quelqu'un koo xam ne. vraiment quelqu'un d'émérite à tout point de vue Mbaye Thiam jéem leen ko touché d'ailleurs jéem leen ko touché ah bu ngeen ko touché di ngeen xam ne que kii nit la d'ailleurs la dernière fois bi ñu desee ci kii bi kaamil bi dafa ne ma président y a tellement de choses à dire au Jaraaf yu bare nit ñi nekk nañ Jaraaf xamuñu ko il faudrait tous les 3 mois nga ñëw ñu def une synthèse comme ça il y a un autre aussi Saliou Seck de la Médina. dañuy entamé ñu naan la finale ou bien les finales du Jaraaf président. Jaraaf nekk ñu naan ñu ko dem woowe le prince des coupes. mu def 20 finales égal jël 15 coupes yi. mun naa xam. yéen fondé Jaraaf ba Jaraaf ba dernier coupe du Sénégal yaa ngi ci. ban finale moo la gën a marqué. le Jaraaf est rempli d'histoire alors mais gis nga man finale bi ma gën a marqué. kooku moom du ma sax hésité. nga boole ci basketball ci football mooy sama finale ak ñaari tali à Demba Diop. président. waaw pourquoi ñaari tali. on se rappelle des finales Jaraaf Police 74 à 76. 82 83 Jaraaf Zia 91. mu ngoog mais pourquoi ñaari tali c'était championnat. c'est la finale du championnat national. Pourquoi ça coupe la mi boobu di championnat. waaw c'est intéressant également pour les internautes lan moo tax. c'est important parce que xam nga coupe li tax cérémonie bi am ci saa si lañ koy joxe. parce que le championnat xam nga c'est une épreuve de longue durée. gis nga ñaari tali dafa fekkoon mu nekk équipe nawetaan. ñaari tali yaakaar ne moom rek moo war a mën a mobiliser maa ngi wax nii xam naa Djibril Wade dina dégg kii bi ñu ñëw équipe bu toll ni Jaraaf nga lancé ko un défi xaw ma am na ou amul ñu ñëw ne ma président am na lu xew de may leen non xaw ma lu xew ñu ne mais Abdoulaye Wade recevoir na leen jox na leen montant bi du ma ko tudd nag parce que booy moytu léegi les gars du PDS retourné kii ne ma gis nga avance na leen nee na leen bu ngeen gañee tapis la ñuy teg Demba Diop ba pale ba ngeen ñëw ma jox leen le double de ce que je vous ai donné ma teral leen mais ñuy jouer ñun ñu recevoir mais ñaari tali c'est permis je dis c'est permis de nous mettre un but. Oui, victoire 1-0. mu ngo de nous mettre un but un club comme le Jaraaf ngay jouer ak moom un match aussi important muy bi championnat national yi di commencer yooyu championnat nationaux yi nga ñëw mu dugal la un but ba pare nag di ñu tëkku match retour bi mais gis nga mes chers amis gis nga match boobu lu ma ci dajul amul gis nga yaa ngi koy wax basket bi
gis nga basket bi am na final yoo xam ne ay Mbaye Guèye laa woo Mbaye Guèye de. du xam nga Mbaye Guèye. Mbaye Guèye lutteur waaw moom laa bëggoon. bu Fass mu Moustapha Guèye dama koy woo ñëw ne ko ñëwal ñaanal ma mais gis nga mënuma la wax lu ñu dajul ci ñaari tali yàlla moo ñu génn ci ñi xale yi. ils étaient tellement bien organisés. parce que xaaruñu woon parce que tamit am nga recevoir mu gagné la àllale. également tamit ñëw feesal terrain bi. waaw également retour bi nii. nga dóor ko noonu. waaw également. waaw war nga ñu wax les coulisses de cette victoire. oui c'est-à-dire ñun xam nga suñu nawle nag aujourd'hui la vérité mooy en football. c'est la gendarme c'est Gorée. parce que en principe comme je dis en football am na équipe bu gën a titré Jaraaf. ban équipe moo gën titré Jaraaf en football. amul. Le président était considéré comme un supporter. Président de la République. non man. ok waay. Président du Jaraaf. Comme un supporter. Serigne bi gis nga entre le match aller et le match retour amul lu nit di def ci football ci sport te defuma ko. loo imaginer boo ma ko waxee ma ne def naa 10 fois plus. mystique. mais li ma def ci loolu je te dis. gis nga gisuma ku mënoon résister au Jaraaf. du xam nga Moussa. Moussa Djiné dégg naa ko. bu Fass waaw mais mu ngo Moussa Djiné. Moussa Djiné. rien que tur bi rek Moussa Djiné rek. mu ngo xam nga loolu rek doy na waar. li Moussa Djiné waaw te ba pare am ay race yooyu kii. alors Moussa Djiné man moo doon sama kii. en tout et pour tout moi j'avais une confiance aveugle ci moom moo tax waa Fass d'ailleurs les lutteurs de Fass. ñoom Ndiouga. Moussa Ndiouga ñoom Ndiouga Dieng. ñoom l'entraîneur là. ñu ne ko fi kenn daal laa ci jëloon Moustapha Guèye il était jeune en ce moment. mais à part ça tous les gens de Fass aussi dama leen jëloon ci Soadib bi. Soadib waaw ñu nekk ci. ku ne sport loolu amul. da nga xamul non da nga xamul. da nga xamul moi je peux te citer le cas du basket je peux te citer le cas du football et cetera mais c'est quelque chose d'extraordinaire. président tey championnat bu nga wax défi bi le président de la République Abdoulaye Wade lancé waxuma la bi la Djibril Wade lancé. nga relevé ko. mais man damay ñëw tey ba ci coupe yi rek. waaw coupe yi waaw. Jaraaf finale historique Prince coupe ban coupe moo la ci gën a marqué. waaw les coupes du Sénégal bi ma ci jëkk a marqué mooy d'abord en 68 xam nga wax naa ne équipe bu 68. moom avant may dem ci match bi c'est-à-dire non tu me parles en tant que président du Jaraaf. non je te parle en tant que vice-président dirigeant sportif jusqu'à la prise. mais man final boobu parce que final boobu man gisuma woon kuy football au Sénégal mën gagner équipe boobu kooku gisuma ko man mënoon naa sax moment boobu bu match bi commencé sax ma ne léegi bon may naa la 2 buts quoi. 2 buts ñu wuti ko. non c'est-à-dire l'équipe du Jaraaf de 68 69 ça c'est des artistes amul. mais imagine-toi lui Gomis lui Camara attaque bi mais attaque boobu sur le plan africain kan nga gis mu ko fi c'est-à-dire gis nga final boobu moom dañuy dem mu wóor ñu ne que dañuy gagner ak Almadies aussi tout un village qui s'était mobilisé nga xam ne nous sommes des amis le préfet ak yooyu yëpp ñëw ne ñu mais président tey premier mi-temps rek ñu teqali ko ak yéen. xanaa kon kay man parce que la question bi ma si bëggoon topp mooy ban génération moo la gën a marqué kon si Jaraaf. bi ma gën a marqué wax naa la ko sax ci wax ji ñaari génération la mooy bu 68 bi ak bu 84 bi ñu dem ba demi-finale Coupe d'Afrique. 84 mooy ñoom Cheikh Seck. waaw mooy ñoom Cheikh Seck. xam nga lu tax mu marqué ma. parce que en Coupe d'Afrique. wala Coupe d'Europe il est difficile nga gis équipe boo xam ne joué na lépp te amul benn défaite xam nga yenn yi même booy gagné la coupe finalement allez dañ lay gagné wala retour ñu gagné la. man yaakaaroon naa ne équipe mënuñu woon gagné. bu 60 mooy bu 84 bi. bu 84 bi également. 84 c'était contre police wala. contre police. ok contre police. mais Jaraaf police dana am contentieux. 74 ba 76 ñu finaalu 82 83 84 également tamit ñu finaalu est-ce que mën nga ñëw si duel yooyu. waaw c'est-à-dire xam nga police quand même mooy bi ñu doon commencer expérimenter les clubs d'entreprise.
les clubs d'État. Parce que alors que nous, on avait énormément de problèmes pour réunir les moyens financiers. Mais la police n'a jamais eu de problème. Même avec Colin, même avec les autres. Bon, c'était l'équipe de basket, bon, c'était l'équipe de football. Mais la police était très bien regroupée. Il y avait d'abord l'école des polices. Il y avait tous les moyens. Alors, de telle sorte que donc, nous ne comprendre un club traditionnel qui a bouleversé la hiérarchie comme ça. Avec des joueurs qui ont ramené. Mais vous avez vu jouer Mbaye Fall sur un terrain. Bon, voilà. Mais Mbaye Fall, c'est un artiste des choses. En attaque, attention. Mais on a eu beaucoup d'attaquants. Nous, au Jaraaf, on a eu beaucoup d'attaquants. Hein? Parce que qu'on le veuille ou pas, bon, la plupart des meilleurs joueurs, même de l'équipe nationale, bon, mais je te dis, Mbaye Fall, c'est quelque chose hors norme. xanaa kon kooku daf may transition madame la parce que maa ngi bëgg a laaj en tant que dirigeant marqué du Jaraaf nga écrit histoire du Jaraaf yow ban jour kon moo la ci gën a marqué xanaa Mbaye Fall nga may wax rek. Ouh là nag ça va être difficile xam nga lu tax ça va être difficile. parce que y a Léopold. voilà te Léopold. Matar Dieng. ah non Moussa Ndiaye. non ak wax naa la sànq ba tey maa ngi la doon tudd Babacar Louis Camara. c'est-à-dire xam nga man boo ma laajee loolu c'est difficile xam nga lu tax c'est difficile. parce que yàlla daf ma may ma yàgg ci sport. xam nga ku yàggul ci sport mën nga wax une ou deux générations. mais man par exemple dirigé naa 5 générations. 5 générations dirigé naa ko. c'était léegi ban attaquant nga gis par exemple bon ma nekk entre président section football ak président de club. xam nga c'est rare hein nga gis dans le truc le parcours d'un dirigeant ku nekk président de section ak président de club yàgg ci le président de club j'ai fait 15 ans j'ai fait 13 ans yoo xam ne dañ ma élire ak 2 ans yoo xam ne Lamine Diack l'intérim voilà yow tu suis bien intérim bi maa ko terminé maa ko kii parce que aussi Lamine mënu ma wax te waxuma ci moom yow su ma doon jàpp yow ban 11 Jaraaf ngay retenir bu ma doon boo doon kii. wala soo ma dem limal rek benn 11 ak Jaraaf boo xam ne rek. oh peut-être waaw une équipe de 22 joueurs. l'équipe type du Jaraaf voilà une équipe 22 joueurs. par exemple une équipe et un truc. et un truc par exemple tey boo ma waxoon par exemple gardien doon naa la wax par exemple Toumani et Cheikh Seck par exemple. Toumani ok. ah waay Toumani Diallo. Toumani Diallo ak Cheikh Seck. léegi boo ma doon wax par exemple la défense. par exemple je citerai qu'un cas par exemple doon naa difficile kii ma ñëw Eusebio. ok voilà foofu poste boobu Eusebio Edouard Niakadia et Ablaye Ba. xam nga déjà ma leen laajoon ñett ñooñu xam nga déjà pour nga choisir ku ci nekk ta force Eusebio Edouard Niakadia et Ablaye Ba. alors mu ngoog alors nga ñëw léegi par exemple ci arrière l'axe central nga ñëw ci Oumar Touré nga ñëw ci Issa Mbaye nga ñëw ci Vieux Faye. alors tu as vu que alors nga ñëw léegi arrière droit nga ñëw ci kii rakku Yatma bi Abou Diop nga ñëw ci Tidiane nga ñëw ci Tidiane ñëw ci Abou Diop alors et cetera. Baye Momar Diaw par exemple. Billy mu ngoog Billy comme stopper. oui Boy Bandi par exemple. Amadou Diop. waaw Boy Bandi. Moussa Diop Kenom bon léegi ci arrière yi ma dellu si gannaaw rek pour wax leen ne Chérif Kandji faisait partie de mes meilleurs joueurs Chérif Kandji alors léegi nga ñëw ci attaquant yi Moussa Diouf Kenom bon nga ñëw Ablaye Camara tu vois avec chaque match il marquait un but avec son kii de tête avançante boo doon sélectionné da nga koy kii alors bon Birane Ngom am na match en Coupe d'Afrique moo tax ba ñu gagné alors léegi bon kanati encore Thierno Youm c'était Thierno Youm comme ailier comme je dis il n'y a pas deux que lui. Thierno Youm aussi mu ngi woon ci société bi alors bon Seydou Ba boo seetee bu police te ñëw Jaraaf xoolal yi ma la citeel. que des noms hein. non et puis de grands noms.
des gens yoo xam ne en Afrique boo leen tegoon ils font par des meilleurs. xam naa ku déglu li sax daane mais président moom jàpp na tur yi yëpp. ah mais noonu la président également je vous rappelle que vous avez fait l'histoire du Jaraaf soo créé Jaraaf tey ba nga xam ni vous êtes l'avant-dernier président le dernier président yaa jox leen ngay Cheikh Seck kon vous êtes une histoire ou bien tamit parce que li naan les cœurs de l'histoire lii war na mën a nekk benn livre jeune génération yi war si jàng président daf ñuy faire ñu def transition rek quoi parce que tendance bi léegi vous n'êtes pas nostalgique des duels ou bien des combats des matchs chocs Jaraaf Zia Jaraaf Corée. si c'est-à-dire gis nga mon cher ami gis nga aujourd'hui gis nga entre nous souvent bu problème amee j'ai la chance recevoir Augustin Senghor. Bi ma diriger le CCPC. Alors, le cadre de concertation des présidents de club. Bon, il y avait tous ces grands cadres-là. Ay Mbaye Diouf Dia, ay Louis Lamotte, ay Augustin Senghor. Sayer Seck encore moins, parce que c'était un club d'entreprise. Non, pas un club d'entreprise, mais c'était un club de formation. Alors mais ñoom ñëpp Sayer aussi fait partie de mes jeunes frères. Gis nga tey bu ma loolu moo tax sama xel demoon ci Augustin. Gis nga tey bu ma nekkoon président fédération. mën naa convoquer une assemblée générale extraordinaire. ma ne Jeanne d'Arc dama koy indi de force première division. tey jóge national 1 jóge deuxième division ñëw. parce que on est nostalgique de ces matchs-là. Gorée Jeanne d'Arc, Jaraaf Jeanne d'Arc, Linguère Jeanne d'Arc, etc. C'est dommage, ils ont commis des erreurs. Je suis à l'aise de le dire. La Jeanne d'Arc, on n'a jamais dû en arriver là. Jamais. Parce que on devait régler ce problème. Man am na moment boo xam ne le grand Serigne de Dakar pour dire que Jeanne d'Arc Jaraaf c'est de grands clubs man toog na le grand Serigne Bassirou Diagne daf ma téléphoné. ne ma mais waagaan foo nekk ma ne ko mais man fi ma nekk sore naa sax Dakar mu ne ma dama bëggoon nga ñëw ñu discuter ma ne ko discuter ci lan mu ne ma non Omar Seck dafa yor ñëw kii Ndiaye la nu mu tuddati Momar Ndiaye ak yooyu et cetera pour ñu discuter affaire gendarme. Voilà grand Serigne de Dakar wax ma loolu bàyyi soxlaam yëpp pour ñu kii ma ñëw am na benn boo xam ne d'ailleurs Dieng Bill fekkee na ko mais il me posait ce problème-là ne ma mais comment on peut faire pour ñu régler ma ne ko mais ils porteront ça dans la conscience parce que problème lu mu mënti am on doit se retrouver autour d'une table pour régler ko. discuter. loolu laay wax basket bi man maa ngi dund yàlla def na ko il peut pas connaître chaque fois ay problème yoo xam ne te man ñëwuma pour régler ko dama ko war mën régler parce que ñi ci ëpp ci ñoom dama leen jàngal basket muy góor di jigéen. léegi mën naa la wax ñu bare ñoo xam ne ay kilifa lañ léegi maa leen jàngal ko fi alors de telle sorte que Jeanne d'Arc mais Jeanne d'Arc on n'a pas idée aujourd'hui que tooguñu au moment opportun di indi Momar Ndiaye fii kii fii et cetera. ki gaañu nu mu tuddati. Omar Seck ak yooyu. je leur ai cité sama cas ne leen man je peux en parler parce que man maa leen jëkk Jeanne d'Arc yéen ay mag ngeen suri mos naa ko wax ma ne ko man c'est que dama teeloon ñëw Jeanne d'Arc teel a xam dirigeant Jeanne d'Arc yi donc man vraiment waroon naa mën ñëw ma régler d'ailleurs loolu mooy atu Jaraaf. est-ce que du tamit booy. yow yaakaar nga ne temps bi moo changé également tamit naan jamono lay dox. waaw parce que tamit di naan parfois xam nga soo xoolee les clubs les académiciens les clubs lu ci mel ni génération foot parce que mbir mi dafa demander parfois di naan lu toll ak jamonoom. parce que léegi dañ naan football bi formation la à la base xale yi nga jàngal leen defal leen sport étude. par rapport ak ni club traditionnel yi daa def. est-ce que tamit léegi loolu la quoi de formation à la base jàngal leen xel yu dal teg leen ci ay conditions yu leer. looloo pousse les clubs traditionnels ñu demee à côté. waaw loolu mën na doon une partie de vérité mën na ko doon mais xam nga n'importe qui mënul doon président de club mon cher ami gis nga bëgg a nekk dara oui c'est une ambition mais président de club comme président un club comme le Jaraaf. est-ce que kon donc président de vision la.
waaw mais c'est un projet, c'est une vision, c'est un système. Président de club je dis mais un président de club bu amul vision doo dem fenn. Mais le Jaraaf actuellement mais ñun dañuy jouer un grand rôle étant d'or. Yaakaar nga ne tey ak sama parcours bi ma la wax mën naa taxaw ak quelqu'un de Jaraaf mu wax ko dara du ko def entre nous. Est-ce que yaakaar nga ne am na ku nekk Jaraaf tey mu am un problème ma ñëw di ko wax te du def li ma ko wax. À partir de ce moment dama naan yow doo nit parce que quand même àddina dafa am loo xam ne yow ci ñi ko moom nga bokk yeneen ñu boole la ci yeneen ñu dugal la ci kafin mais quand même ñi nga xam ne lii ñoo ko créé ñun on a créé le Jaraaf. Si c'était pas nous il n'existerait pas de Jaraaf. kon ba léegi ñu ngi ci ay foyer ñu ngi ci ay Sport Dakar. Alors de telle sorte que donc li ma la wax léegi au moment où les gens Jeanne d'Arc di discuter ci problème yoo xam ne maa war jiite kii ma war jiite kii këfin mais loolu moo amul explication boo xam ne bu indi Jeanne d'Arc ba ci lii loolu bu amoon Jaraaf aujourd'hui ce serait la même chose et je l'ai dit au Jaraaf je leur dis faites attention barewul nag durant son existence il y a une fois ou deux fois où on a frisé un peu la catastrophe waaw une ou deux fois on a frisé la catastrophe en une journée tout aurait pu basculer. xanaa kon da ngay wax mooy nag la fameuse assemblée générale autorité bi avec Maître El Hadji Diouf qui s'était autoproclamé. boobu ci la ak man aussi parce que am na assemblée générale boo xam ne bon y avait pas de problème mais les gens après ils transformaient ko en problème parce que gis nga entre ay kilifa yaa mosul am problème bu ci nit ñi dugg. Man par exemple sama diggante ak Lamine Diack mosul am problème parce que daf ma rus ko sama problème aussi ak Fallou Diop daf ma rus ko problème mënul am sama diggante ak moom parce que on se comprend te y a beaucoup de choses yoo xam ne dañu nekk suñu diggante mais am na yoo xam ne par exemple assemblée bi ngay wax mais assemblée générale boobu on a failli tourner à la catastrophe lan moo ko waraloon ambition démesurée.